te ñu ne wa inda dikri saalihiina tanzilu rahmatu fu ñuy waxtaane gaañu baax ñi yërmande yàlla day wàcc rawatina fu ñuy waxtaane yàlla ak yonent bi ak Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu ndax moom day buñ fi ñëwee ba ñu fi jóge lu xett li nit ñi rek la fi doon liggéey ndax moom lu ko musal lu ko rawale lu ko am may li mu bëgg lépp am na ko ba noppi waaye yërëm jaam ñi rek moo tax mu ne zimaamul wara asri ladallaahi fi yadi ba suñu borom yëkkatee nasub jaam ñi teg ko ci loxoom it doyloowul kàttan bi ko yàlla may nga xam ne yënguwul fenn fu mu toll daf daan waare di fàttali nit ñi seen ëllëg di ko bind di ko wax di ko jëfe xuus ci boromam ba nga xam ne xool ko rek ak jaamu yàlla la xam ne xol boo xam ne bët yemu àndal ne na ko jàkk dana amul jajju dana amul tiit waxtaan yi mu daan toog di ko waxtaane di tomb tombam yi di rëdd rëddam yi di yee nit ñi boo fa masaan jóge da nga toog ay weer mel na yaa ngi jànloog moom tiit mi nga tiitoon sa xol bi dañ bi mu dañoon ci lépp lu lay lor set wecc nga tàggoog moom diirub jamono xam ngeen ne nettali nañ ko ci ay yoon ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na saaba yi ni ngeen di mel bu ngeen toogay fi man may waxtaan ngeen di ma déglu di ma xool day bu ngeen ko mënoon a wéyee da ngeen di àgg ci sell ak ci jege yàlla foo xam ne malaayika yi dañuy jaxasoog yéen di joxanteeg yéen loxo di nuyoog yéen di wax ak yéen kon bu fekkente ne dana góorgóorlu bëgg lu baax bëgg lu nu xettali ëllëg lu nu xettali ci sukkuraatus ndee lu nu xettali ci biir tiraayu bàmmeel lu nu xettali ëllëg bu nu dekkee lu nu xettali ëllëg ca taxawaay bu metti ba nu ne nañu dajaloo fi béréb fàttalente delloo si xel yi